mbokk yi ak xarit yi ci biir loolu dañuy ànd déglu Karim Xurum Xaq mi nga xamante ni wax na ni moom ñu amoon président boo xamante ni ñu déglu ko ba pare soog a ñëw je vous en prie. dette cachée yi ñoo wax par exemple. man je préfère un président boo xam ne moom dette cachée dafa dem ba FMI ne ko mënatoo am lii moom mu def ay tëgg wëndeel noonu ba war a mën a nëbb FMI ay dette am feneen fu mën a lebee foo xam ni FMI du ko yëg parce que dañ ne ko mënatoo yokk fii mu def ko pour nga mën a diix am ceeb nga mën a am fonds politique. du moins nga mën a am du moins kii comment dirais-je nga mën a fay courant te du métti. nga mën a fay ndox te du métti. c'est ça mën a subventionné ceeb subventionné. comprendre nga. Karim nee na dafa préféré ñu am président boo xamante ni bii ci dette cachée yi dina mën a nëbb FMI dette cachée bi tëgg ko wëndeel ba nga xamante ni bii FMI du ko yëg mu mën a wëlbatiku di régler ay problème am pour ñu mën a fay kii lekk ceeb def nii nga mën a am loo xamante ni bii mën nga ko looloo mais lépp nga def ko ci ay tappale. mais li garaaw ci wax ji Karim li mu doon jaay sénégalais yi mooy nitu dëgg valeur nitu dëgg valeur loolu la Karim doon jaay sénégalais yi pendant des années mu ne ci ne moom dafa gëm yàlla ku dëggu la te ci dëgg rek ci lay dox. léegi Karim léegi nan la mënee wàcc fii nga am gouvernement boo xamante ni dafa ñëw gis ni ay tappale de am na mu ne tappale yii am lii de duma ko tàmbalee ak samaw askan di leen fen doonte lii mën nañoo yàqal parce que am na lu bari loo xam ne boo ko wanee mën na tax ñenn ñi daan ne lii de doy na waar waaye nag askan wi man duma leen fen askan wi dinaa leen wax dëgg ñu xam yëf yi lan la il faut ma jóg dem wax yi askan wi dëgg gouvernement bi wax dëgg askan wi Karim ne dëgg gi moom en tant que koo xam ne daf ne nitu dëgg valeur la mu ne dafa préféré am président boo xam ni du koy nëbb tëgg wëndeel FMI tappale pour am lu mu lekk loolu Karim wax nag boo ko jëlee ci wàllu réew rek da ngay fausser calcul bi maanaam mais da ngay jël jëmm ji maanaam moom Karim am lu mu dépassé këram da nga koy wàcce ba niveau boobu jaral na ko moom mu dugg ci ay tappale pour mën a am lu mu lekk mbir mi doona tut ay président de mais moom Karim loolu moo lay wàcce ba ci niveau moom fi mu toll nii pour lu mu lekk jaral na ko mu tappale ku mu mën a nax mu nax la pour lijjanti ceeb boo xamante ni bii moom lay joxe ca këram mu di ko lekk loolu rek la mbir mi di signifier parce que da ngay génne président bi rek nga teg Karim boroom kër moom mu nekk boroom kër Karim nekk boroom kër jaral na ko kon mu tappale kon lii mu nekk nii lañ nga war a jàngataat lan moo tax mu nekk nii la mu gëmoon démb la mu doon woote démb yépp mu teg ko fële na leen leer ne rek lu mu lijjanti ko pour am dépense di lekk ceeb moo tax muy def lii muy def jikkoom la ñu wax ci kaw muy wax nag di yóbbu yëf yi ci président mais jikkoom la ñu wax il faut que ngeen xam ni nit ki jikkoom la wax président lii mu def ànd ci ak premier ministre ñu def ko seen jikko parce que boo introsé seen démb ci lii lañ leen falee parce que mënoon nañu lijjanti seen bopp mais lijjanti wuñ seen bopp dañu gis ni réew mi lëj na ñu jóg ngir lijjanti réew mi mais Karim bu nekkoon tey fi président Diomaye nekk wala mu nekkoon fi premier ministre Ousmane Sonko nekk day lijjanti boppam
moo tax mënuñu te bokk ak moom gis-gis. léegi nag ci lijjanti boppam boobu moo taxoon mu dem ba dajeeg patriotes yi ci jamono joo xamante ni bi patriotes yi nekk bitim réew di la envoyé xaalis di la jox yëpp ngay lijjanti sa bopp. dem nañ ba jot nguur gi xool nga ni yëf yi féetewoo ci fenn te bir na la ni ñii nga jàkkaar loolu du ñu yëkkati alal naan ña la koy jox di la ko tuur parce que loolu lañ doon xeex. patriotes yi léegi yëf yi yegsi na am na yoo xamante ne bi ñu ci bari dootuñu ko def léegi nag nga retourné waat sa veste taxaw ne naa jàkkaarloog ñii jéem a wax ne ñële ñooy ñi baax. koo tooñoon nga ne da ngay dem ci moom léegi pour jéggalu ko c'est pour lijjantiku ci système boobu mooy bi mu nekk maanaam lii mu wax tey jii laa mas a dégg ne Karim wax nit ñi dëgg parce que lii mooy dëggam moom nii lay dundee nii la mas a fonctionner fépp fu mu jaar ci nii la mas a jaar nu mu lijjantikoo pour mën a lekk ceeb moom nii mu ko waxee nii la kon donc nii rek la mën a demee képp ku mu nekkal tamit boo xamut ni wax na la boppam loo ci dal ëllëg yaa ko teg sa bopp mbokk yaa xarit